بسم الله الرحمن الرحيم سبحان القائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى ونصلي ونسلم على أفضل من صام وقام وحج ولبى سيدنا ولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا mbok julli di ñi deglu ci kaddu imam yi ñongi dess wat di yëkkat suñu kaddu di len ziar di len ndokkel di len balu ak ci wëru teddu magwi waye di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ci barke wër bi ak maggaay wër bi ak tedd ngay wër bi mu dakkal ñu yëpp yi nga xam ñu koy dégg ci aduna bi ci ay bala ak ay nattu ak ay musiba te wut nañu ko yërmëna ak xéewal ak barke ci ko soorti yalla man nako yalla nako yalla dabis day sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tay nak mbok julli di ne ngeen ko xame khutba imam yi tay dafa jiblu ci li nek muy wéru koor nak naam day melni deppona ak li nga xamni mom lañu dund ci tay ñukoy tuddu corona kon moy tax ñi bay waat xel bu baax wéru wi ki dundal ko ak maggal ko ñuko su borom subhanahu wa ta'ala diglé day melni dana tax mu mussal ñu ci lepp lo xam ñu ko ragal wala ñukoy tiit mbokk bi ay bi ñu ubbe sank suñu borom daf ci joxe maggaay wër bi ak tedd ngay wër bi loolu nak lim ci dexeñ ak lim ci def rek wanana maggaayam ndax neena wër la wo xamne ci la wacce alquranul karim ta alquran mbokk yi lu mu laal ak lu mu dugg mu gën leneen bam wacce ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam le gën kurut mom barab bam wacce du makkata ak madina gën fenen fudut mom waye wër yu mag wacce muy wër koor gën wenen wër wudut mom waye guddi gi wacce muy guddig lailatul qadar gëna mag gënen guddi gudut mom ba suñ borom di ag ci na inna anzalnahu fi lailatul qadar wama adraka ma lailatul qadar khairum min alf shahr kon tedd ngay guddi gogi day firnel magay wer koor yu ñu nek way wer koor yu ñu nek mbokk yi buñu fatane ci la khaswatul barar kubra nekkon muy xare bu mag bobu nga xamne ci la l'islam yëkëti ko waye ci la kaddu yalla demé ci ko muy la ilaha illallah muhammad rasulullah kon mbokk yi weru teddu magge ni buñ ci nek ñun ñepp war nañu jema teŋku ci ni yalla bëgge ni ñu dundal ko ak ñu woré ko ak ñu dundal ko loolu nak mënuñ ko xam mukk lolu dañu dalu ci ko yalla yoni won ci ñun muy sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xana amul ben jaamu yalla gudul ne def nako pare ne def len ko ni mako defé sahaba yi don ko defé non diko and ak mom mu exi ba ci xéer sayyidina muhammad fu man di nek non rek la mëna jaamu yalla subhanahu wa ta'ala koor nak mbokk yi day bok ben ponk ci ponk jaamu yalla yi nga xani mo teunk juromi ponk l'islam yi te yenen tibi sallallahu alaihi wasallam leralon ko buni islam ala khamsin gana shahadatu la ilaha wa anna muslimu iqami salat wa ita zakat ba ci top moy shawm ramadan mu melni kep ko xamet ni man nga ko te defo ko day melni mab nga ben ponk ci ponk l'islam yoy te mab ben ponk ci l'islam yoy day tax nit ki genn ci dine sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam day yobbu nit ki ci ak kefer kon bokki wer wo day melni ex na ji day melni ñu koy dundu day melni ñi ngi ci mu war ñu ñu taxaw ko nak sa buñu yegene duggu sina ndax wenn wer rek la shahr ramadan allazi unzila fil quran moy benn wer bi nga xamni fu ab julli nek ci aduna kenn wootu ci wer wo julli ñepp amul kenn ku wootu ne wer koor wi lañ wara wor naam amna yenen koor ñu wor waye wor yi nga xamni moy kooruk farata mom shahr ramadan rek la te lolu julli ñepp ci aduna bi yepp deppo nañ ci kan lay sax nak la yonent bi sallallahu alaihi wasallam waxon sumu li ruhyati wa aftu li ruhyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddat ash-shahban 30 yeren dañu waxon ne sa bu ngeen gisee wer wi na ngeen wor waye sa bu ngeen ko gisaate ca jeexantal ba na ngeen wori sa bu ngeen tento juru ñaar fuk fa nak juroom ñent te gisul len ko nak ñak gis nak tekkul ñaka feñ waye fa in ghumma su fekke amna dox sen digeenti yeen mu len ko gis yeenentibi sallallahu alaihi wasallam neena na ngeen motali koor ga mu nek fan weri fan mbokk yi koor gogo nak buñ ci duggé suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ñoo waxon ne
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دما فراتال تي نكور كوم نيغا خان نون لا كو فراتال تي مبولم خيدو في مسا نيو مبولم خيدو في مسا نيو رك سونو بوروم سبحان امنا كور غوم لا تيغون مو خام نيت فان لا مو خام نين فك فان لا وايي خيدو سيدنا محمد موم ويرو كور لنن بوروم سبحان وتعالى جاغلن كور غوغو نك مبوكي بن كوي دوندال دنج كوي دوندال سانخ نيمو كو واخاي نيكو يونت بي صلى الله عليه وسلم جانغالي جيما خام lan moy baxal koor gi ñu taxaw ca waye lan moy galan koor ak neexal moy neexal suñu koor ñu moy tuddu ko lool nak moy bari waat xel bu baax yi nga xamni farat la ci bir koor ak yi nga xamé ni da ko yaq waye ak yi nga xamni ay sunna la ak yi nga xamni ay ngeenel la ak taxaway yi nga xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak ñu baax ñu non lañ doon dundé koor koor mbokk ñu yegg ne ponk ba ci ñeek moy yene ab julit su wer koor duggu se rek da fu war am yene wor mbolam wor keru yep muy faneri fani wala ñaar fana juroom ñent sa bu yene joju xasse jurt day melni yobal na yene yep ludul na dafa dem ba ci digeenti bi mu amaat ngantul lutax mu dok ben fan wala ñaar fan wala ñet fan su baba bu yeesalat di dal di yeesalat yene bi gannaaw yene bi nak bis bu nek mu yegne da ko wara wor min tulu'il fajr ila khurubi shams lu mom la yalla di wax ne kulu washrabu atayyad bayna lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad moy na ngeen lek na ngeen nan ci guddig wer koor waye sa bo xamne fajar se xar nak buba mbok yi ne yeg na fa la koor commencé baba jant bi di sox ab julit amatu droit lek wala nan ci beccu wer koor kon gannaaw yene bi li nga xamne mo ci topati farata moy moyt nuko lepp lu meuna do koor muy luy dug ci bir wala luy banexu pey ab julit amru droit daf ko ci beccu wel koor su ko defé ci tay ko la ko ci fekkat moy li nga xamni moy kafara yi nga xamni mo ci aju wat yeb non illa wara baye xel yi nga xamna ay sunna la ta muy rafatal koor gi digo motali waye di yok ay tiyaba ak ay ngeenel yu bara bari yoy nak man na taxaw bu bax ndax li upp ci julit ñi legi dañ koy woyefal ta fekk na yoonentibi sallallahu alaihi wasallam sahabatu kiram mom non leen ko done defé lolu ba ci ñeuk moy ab julli sa bu yegene dafa wara wo tay mu yegne koor mi nga commencé fajar yenenbi sallallahu alaihi wasallam nenako na nga xad yenenbi neena tasaharu fa inna fi suhuri baraka yenenbi don wax na ngeen xad donte ben goxu ndox ngeen nan lepp ci nit ñi tay nak setan man len bañu fay wala ñu woyfal sunna suray su mag soso nga xamne yenenbi neena na ngeen xad ndax xad dafa am barke na ngeen xad donte ben goxu ndox la lu yonenti wax na dafa am barke nak lolu julit bu bëgg dara ci njariñ aduna ak alakhirah war nako bayyi xel kon bokku na ci sunna ba ci ñëk moy bayyi xel waxtu li nga xamni ci lañu xad ñu war bëgg taxaw fofu tuuti nañu bayyi xel xad ak sunna suray soosu donte ben doomu tandarma donte ben goxu ndox la ñu bayyi xel waxtu ndax l'islam daf ñoo bayyi lo xel waxtu bu baax ta waxtu wit mo ñi may ñi rañé ban waxtu lañu wara xad ak ban waxtu lañu wara bayyi lek ak naan budul lolou man nga ko def ba dugg ci li nga xamne moy bis bi ba ceug bi te do yegna dugg nga ci ndax waxtu mbok yi ci koor ñu yegna dafa am ñetti xéeti waxtu yu jégué lool te benn bokku ci morom moy li ñu tudde fajar sadiqul fajar moy li ñu tudde fajar moy li ñu tudde suba sadiqul fajar gi moy ci waxtu yi nga xamne ci lañu wara def li nga xamne moy xad lool nak nu mu gëna yéxe ba ci mujjëntal ga nonu ci la gëna buñu tollé ci waxtu yi man nañu wax ne bu juroomi waxtu joté baba muy ag ci juroomi waxtu ak genn wal nit ke sa bu fa xadde day melni muñ ci heure bi waye bu xasse wi ag ci genn wal rek moy genn na waxtu xad legi muñ ci waxtu fajar nga xamne fa lañuy salato ndax digënte xad ak salatu ak julli suba benn bokku ci morom ba donte jégelé ci waxtu fajar salatu gogo nak ci liñu julli ñaar rakkay fajar yi tok ab dir dogo julli li nga xamne moy suba su ko defé loli laaj na bu baax ñi nek jakk yi tuddu ay bilal di tuddu ay imam ñi di ci dembalé nit ñi ci ban leen xataala xad lool waye ban ñe xad lool ba genn ci li nga xamne moy waxtu xad donte nak xad doom nok gëna yéxé ci la gëna waye tekki wu nak dang koy def ci waxtu wo xamne yaang ci subati niki noonu ba agge ba ca ngoon ga sunna ba ca topat moy téla dogit dafa bokk sunna bo xamne yoonent bi dafa waxone sama xéet duñu dañ di nek mukk ci barké li fe ñi ngi yéxa xad di téla dog it non liñ ko niñ da teunk won ca xadda ba rek moy ñëwaat ci dog bi ta moy teunku ci li nga xamni moy waxtu yi
ta baye ci xel bu baax ndax waxtu wi sa bo xamé def na benn minute wala ñaari minute tam woor la sax moy amato dok wu taño dok te woor la ba xam waxtu jot na wala det moy fatlik wa waye nak sa bu waxtu jotay nit ki munda dafa lenn lu dok koram bur lor na yaangi genn li nga xamné moy sunna su yonnati bi sallallahu alayhi wasallam suba baye laaj nañu téla xam baye xel bu baax waxtu wa baña yees dara waye baña manki dara ngir tanku ci sunna su yonnati bi wax né fi yeen koy def yeen nga tanku ci aw yiw lolé day melni laaj na bu baax borom xam xam imam yi dimbalé ci baax ñi nga xamné ñoo julit ñi nga xamné bëgg nañu matal seen koor ni ngi ko wara defé waye mbokk yi nonu ñu to fenké ni dundal koor gi ak lu koy tank ci farata yi ak sunna yi non lañ wara moyto liko yaq lu ko yaq nak moy lepp lo xamne man na duggal lek wala nan ki sa bir wala nga moy yalla wala tiaxan ki sa pey wala sax nonu nga wara baye lepp yi nga xamne donte do koor ga waye man na wañi li nga xamne moy tiaba ci moy tiaxan wala jef ju bon wala jef ju ñaaw yo xamne ab julit waxtu nek suñu sandiñ ko won mu diko def rawat nak bu nekk ci li nga xamne moy wer koor mbok wer koor dafa am or may bopam bo xale ni julit bu ci nek war nga ko baye xel motax mag ñu bax ñi dañ da wax ne koor du ñaka lek ñaka naan rek waye liñ la teunké ci ñaka lek ñaka naan nonu ngay worale mbolam sa ciir yi wora sa loxo wora sa lamiñ wora sa beut wora sa nop wora sa tank lepp nga cey tek lo xamni mom la yalla subhanahu wa ta'ala gërem ta moytu nuko lepp lo xamni ab safan la mbokk julli bu dé koor non la mel nit te non la maggé te non la ré moy ñu bayyi xel bu baax dundal wër yi mom la yoonent bi sallallahu alayhi wasallam waxone man saama ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min sanbi kep ko xamne wër koor wi day taxawal nga ko wor ko niñ ko bëgg and ak selal moy suñu borom subhanahu wa ta'ala jëggal na la lepp lo xamne jitu won na ci li nga xamne ni ay bakkar la mbokk bu dé wër koor non la magge kon buñ ci excès war nañ ko dundal dundal ko ci lan dundal ko ci li yalla wax ne wër wëru alquran la moy ñu ci nafar alquran lu bari ñu ci fateliko alquran lu bari waye ñu ci leer lu wat ci alquran lu bari ndax alquran kat lettre bi yalla bu mu wacc ci xéet wi ñu war ko jang war ko xam war ko jikko war ko jëfé atta yoonent bi sallallahu alayhi wasallam bi koor alquran wacce won ci mom neena koor sa bu ñewé jibril dana waccat nafarat ak mom alquran bu koor gu mujju neena jibril wacc neena nafarat ak mom alquran ñaar yoon gëna bu yoonent mom koy nafar nak ta ci mom la wacc astu keneen ku dul mom nafar nak mbokk yi jang gi baxna lool barké lo gi baxna lool wante jema xam lan lañu alquran digal ñi nekk ca lan lañu tara ñu bayu ca yeen jikko lañu alquran teunk waxtu wu nekk jikko yo ko kulifa gu nekk wara nekk sa ité waye war nga ci xeer tak sa njabot rawat na ci bir wër koor gi nga xamne ñun ñep am nañ temps tay am nañ waxtu tay yu bari ci yëngutu yi arrêté na ñu wara delu wat ci téré borom bi subhanahu wa ta'ala ndax ko yoonenté mo na ñoon bayil na len lo xamne lu aduna jaxaso ak lu fitna bari bari bu ngi ci teunko du nga reer du nga sanku ta moy alquran ak sunna su yoonenté bi sallallahu alayhi wasallam waye mbokk yi non lañ wara profito yi ci wër koor wi ci dundal ko ci zikra tuddu yalla waxtu nek suñu lem duñ ko tuddu yalla waye ci ay nawafil nawafil yo xamne ci beccëg ya ak ci guddiya ndax bokko ci li nga xamne ni day dundal koor day yokku barke koor day yokku li nga xamne moy ay ngeenel koor ak barke koor ak yol ba moy nawafila yenenbi sallallahu alaihi wasallam waxtu nek aisha neena dana julli fukki rakka ak ñett neena ci koor ak bur koor lolu limi wone kon moy nafile yi ñi digal ci koor bu rek koor lañu ko sant wante ñi teunku ci tagat ci suñ bop bo xamne bu koor gi jexé day fekk na nga ca waye mbokk yi bokku na ñi gor gor lu bax ci saraxé ak dimbalé miskini ñi seen loxo jur seen gannaaw yoonent bi neena lolu nañ ko def donta benn doomu tandarma ngeen dogal nit da ngeen am lu toll ni ci tiyabam lam am te du wañi da seen tiyabam waye mbokk yi fi jexal day mel waxtu mi ngi dab moy ñu xamne koor li taxone yalla sant ñuko moy ñu am ci resultat bimu xaar ci ñun ta moy ragal yalla kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ñi ne kon dañu dugg tay ben école buñu jang ci wala ben centre formation buñu formé wala ben camp militaire bo xabe ni dañ ci wajale buñu gënne ci école bi nak warna fekk xam nañ li borom bi subhanahu wa ta'ala bëgg ñun nam ñun buñu gënne ci formation bi warna fekk mbolem jaamu yalla ñu doon xirtal ci bir koor gi jang alquran ci nafila mu def ñun waye buñu gënne ci koor gi warna fekk ne li ja yalla bëgg ab jaam melni fekk melnañ ci ay taxaway ci ay jëf ci aw doxine
mbok yi ñi ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu suñu jaamu yalla nangul ñu suñu ñaan waye defal ñu tawfiq ba koor gi jeexlaw ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi jéggal ñep di bal ñi assalamu alaykum wa rahmatullah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduka ya rabbi wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد نخشى عذابك نغفرك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق وصلى الله على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد أفقل السرير innam tohi da xay meke fatik fm mbaxtana fa nu khutba ke andone ten imam kimbiya meke fatik comme ka ci ko ci ma ke mbege ingaregu meke rts pour mbago khutba ke imbege njuma fe imbian men khutba fe xay nak kay bis unu kenero ha andone kay ci ngan muta fadid o kenero hen naga bisit xewal fa ma o njiriñu kessé fa andone ka faxnu kin afaxna doomi adama afaxna julit o ken roxena fa diida hojigaaf iñal betu ik kon nak ke warna in rek tende inde fa nu ken roxen nu kete bidna in o ken roxen nak tende fa ngol koor ndax aqul harba hay fu ngolul leng o jeug nga na xoxof ongo no ngeke garid arifo ngol kor waru genoxten fitine andone nenu yalla khe subhanahu wa ta'ala alaytun ndax kat alimbalembe farata anam nanun kor comme ne digle tanuma winwe adox nanun kon na gongol kor refa ref tik mak ka andone padoxe awaga ngan awara warnu awarana waru fi yam kat xewal fa makreftin xewal fa makref ka mongol kor fa andune anangan xanu fi in wu anangiren warana waru fi ndax xewal ferenten teref xewal aduna arif xewal al-akhirah u leng wararen tarde u leng wararen was ndax kat xewal fa mbiran fe te ndefu ye ongolo nga agara gar kade be sida intatik أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار ألين يال هرب هاي بيرانكي ألي يرمان غفا كسرف ندختك أم يوكات نيال بيرانكي نيال بيرانكي بور تشيركي واغو يون تين فو أنغولون غريك كادوما تين تخورو غجاج لئين تيرف يرمان غفا كسر يرمان غفا كسر يرمان غفا نغو جابي راتي وكين جابي رن راتي وكين جابي رن موي ukki njaberenu was sagantene bo ngir ma ngi fete dedum ñaka aduna fop e u ren ñaal harba ay kendere ane rahma kon nak ukki nu xe maghfira tere yirmangi ukki nu xe wara waru geenoxten bo yalla xir mom ndax ukki rokke arjana mu ke fe ngene yalla xir ma nga yir jigi xanaru ko arjanatu yalla xir mi rek xuro ga yir mi nak ah me jef ko andanu ñal xarba hay paquet ke arif ngol kor kat ka taxaru ko wat roga astonga a fidel rokki ro fidel ka fañ tan fidel ak gore anun ten rokki ta kon nagu ki no xé an lay jul taref akhura anay ta dikke kat u yalla xé a ci xana ci xutin tirf ka amna tendefu ñew ba tafak tendefu ñew nu kin yam ke ingarna ke ñapit na aduna ken soma ref u kin gare adna rek abasan ingara ngar pun jamu xaro wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu ken taxoro gabi da in men pour jamu xin abida in ngol kor nak pour tirf ka anuna u kinu xibakat xu jegona te roga wagu yow rog ya wagu nu furit ndax ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahuma ko ngol ko ngi fagu fak ngol ngi garo holin
alim bakar keren dia rakol, akhirnya pun roga wasan muten, pun roga wasan muten, konak ken, ukin jabiran nurate, ukin jabiran nurate, ungal kor it, arif arif ka anai rogial sensim na in, cimit rogo, kuwasuna, wasa cimit ni rogo, cimit ni rogo, fatarifel, tajib na anin imbar nubi itu tulur fa sallallahu alaihi wasallam, alai ini nekita fitil. من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. بياسيني واتا تندى فجر فا تنو كينو خوارو فاسيين إتميكات ورامو خور. نقول نعك أوات نعوات جعايين فأني كان تنو يين كاي ورام وارو خور نقول كور. ندا ورا وارو خد سنة في فجو. خد نسنة فجو. Inna fi suhuri baraka kenu tulu sallallahu alaihi wasallam alew alem khad kat afoga fogna barke fa anne e rogten choxuna in arefa bo tan ma fa len sax ale unyame yahid arefa bo gum fofi sax yerin alem fi yen ndax sunna yo to barke reftin ku nak barke fin batti dadum barke fin batti dadum da wondox rek e continue ma continue kor ne refe kor yonte fi sall kor kor julit julit kafiyani tulu rasul sallallahu alaihi wasallam layuna ken def ko rafa da nga fad khada nga fad da nga fad inoxi u khada arifa bo fofu gumin wala u yer wala u nyam wala u jaxtandar ma fi ling sax barke yon fofu kornaw xan ro ko barke an korne ken re barke fi ané ten imbat encore ko xidanu yalla xifena in kam sunna ke anantu tulu rasul sallallahu alaihi wasallam layu nu ngol ko ramaya nda it imbarambaru ndefit ni telaytuna ngolonge ayaja amagna ku anune bakadari abisena in bakadari imbagnu jegi ngolonge fata imbasin asbamatu bakad fi fallayna fiyan ba ulain telefa nyaaje ref ba unyaajin tel apiref wasapi alaga to itu ngolonge u genoxin fa doxtena rob ndax nginel kirem na kam fi kamay ba ukin wagere nu lim keti fancho nga wasen ndax katu horanga u don lo war waru xor angi dele war waru xor ne donu le xoritna ni nangi dele waru xorit nangi dele xoritna ni lu jafule waru xorit waru ñaj paxer kon nak ko refere ñam kiro yer kiro som ha a me cerke anone de nambia ambarambaru mbas kapi alaga kam ngol kor it sunna refereften injanga alquran atangale alquran nak refere tarara rek de ha a fata injang alquran alquran kitisimna in fata injang ngin bi in fata an kitisimna in bien kite fajitna in imbasin ken roka puku fata an ki alquran simna in bi in kite fajitna in imbasin to eto ngol ko rafa danga fata imay ka israhta ka imay sarahta arfa bo kilo arfa bo deg noru ki nongol kor jang tandar ma choxin te deg tiyaba fakina ader na te fod na ref ko ki na wagna fi tiyaba kam ngol nga fiyen fiyen teref teref fogule ka unyaja den ziyare aden ken fop tiyaba refa anne o ki wagiran lay anne te fod na ngol nga kon nak u fogule fata isa ak no ngol kor nga fata isa ak no kat fata isa dakino fata isa dakino to it mi hobata nya soñu winwe jirle ke andone ten rokun sa tefe arif jir faxer fata winne mof pinke ni docteur ke leytuna winne fata mof pinke ni docteur ke leytuna le amale bum panga rek nya bekken ndax winne ambagu anke anne jirle ni na garawtu ka xaba to wanu sax to an kiroy sa qanum urit xabnu hana wa ga xabnu hana hana xabnu hana ulen xewa xabten win xarbe dik bu adon u hana xebena xab bin xarbe dik tam injefu fata immo fim pinke to isak maska ken doktor ken laytuna cuma ken bege eglise ken begel mo kinare na fa do xaru war ka wege rek ndax jirle wagu fak ndax jirle wagu fak kon nak isa akino xnu ken ngek basil ne ngek xox in
do nga daanu yalla xey ngol ko rom ko indef na xey daanu yalla xey watana injirle ke xey daanu yalla xey taxana injirle xey daanu yalla xey taxana injirle jirle ke an am maya maymen xey daanu yalla xey taxana in na barke rog roga wagan xey dan tefena in roga wagan xey dan tefena in e ke ke ref ko anay ten bu umulay kat u fegulé numba sanam haq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.